bokki taalibe yi bokki Sénégal yi ak sénégalais yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen noo ngi leen di nuyu fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi sunu xalif généraux yi mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi di nuyu Sénégal yi ak sénégalais yi di fedd ne kóllëre pas-pasu diine di dox sunu diggante ak ñoom ñu ngi leen di balu àq ci rëcc yi am ci ñun di leen baal àq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen noo ngi sàkk nu ànd ñaanal way dawlu ya sunu borom gërëm leen te jéggal leen te tàbbal leen aljana way wopp yi sunu borom wéral leen way ñàkk yi sunu borom woomalal leen ñi am alal ak barke sunu borom xiir leen ci aw njub te doole jàmm ak naataange ci réew mi bokk yi tey jii groupe Baye Diagal communication bànqaasam bi ñuy wax BD TV danoo amoon yéene ci waxtaane sëriñ ak daara sëriñ ak daara jàpp naa ne waxtaane ko toll na ci jamono joo xam ni war na ndax bokk yi ak sëriñ daf daan fees del ak xam-xam rafet am xel jikko ja rafet muy gindi way réer yi di leen teg ci yoonu yàlla ànd ak ñoom di jaamu yàlla di sàmm ngor ak diine bokk yi daara ci la ko ak sëriñ daan defe kon bu ñu demee ba sëriñ boobu bii daan gindi nit ñi tey mel ni daa réer daara jooju ñu daan defaroo ñu di fa yàqoo jaadu na ñu jéem a joxe mën suñu xalaat ci sëriñ ak daara bokk yi lu jafee waxtaane la day waxtaane ndax am na ñoo xam ne bëgguñu ko tudd daara donte xam nañu ne daara mëtalewul ci defar askan wi ndax bari na ko yàqu ci daara te nanguwuñu benn yoon reconnaître ne nit dana génn ci daara yàqu nit dana yor daara ba na ko yàqu bari na daara ñoo xam ne dañoo topp seen péete ak seen bànneex ba nanguwuñu ko tudd daara wax ci dara ñu ko ab safaan déedéet dañoo noonu bokk yi daara ak kër la gu am ay nit wala am mbaar la mu nit ku xam toog di jéem a xamal ñu xamul nit ku yàqu toog di jéem a yar ñu amagutu yar nit ku gindi ku toog di jéem a gindi ja réer nit ku defaru toog di jéem a defar ñu defarul su fekkee loolu amul ci daara day mel ne daara ak kër yi ndax am na sax ci kër yi yoo xam ne duñu daara waaye ña nga fay defar ay nit di leen gindi di leen teg ci yoon bi bokk yi sëriñu daara war a lamboo xel ak xam-xam war a lamboo ak njub ak defaru doo ko ubbi daara waaye ci Sénégal ñu nuy doxale mbirum daara mel ne dañu ko def ni nga doon ne toolu jerti ba ca gannaaw tóokër ba ñu tudde ko tool maam jiw di ko tudde nangam daa mel ne loolu la ñu jàppe daal am ñu yaakaar ni seen alal la joo xam ne ñoo ko moom ba kenn amu ci sañu caa tudd wala nga wax ca lu ñoom te ñoom it nag bëgg nañu xëy na loolu muy daara ba tax na lu rafet doomu la ñuy wax ci daara lu rafet doomu la ñuy déglu ko wax ci daara saa yoo waxee leneen loo xam ne ab safaan la ci daara doonte dëgg la ñoom ñu mere la te loolu nag du dëgg moom ndax lu dul dëgg du dëgg benn yoon lu dul dëgg mënta doon dëgg te daara kërug dëgg la ku ñu war di waxe dëgg di fa jëf dëgg
dafa ànd ak ñi ci dëkk. kon mbokk yi bu daara amee rax boo xam ne tax na mu wóor sëriñ daara ak sëriñu diine ñoom ñëpp mu wóor leen ne daara dañu daan xamee am na ñu fay réere, daara dañu daan dindikoo am na ñu fay réere, daara dañu daan defaroo am na ñu fay yàqoo. lu tee waa daara ak ñoom daara ak sëriñ daara yi càmbaraat daara pour mën a séparer li baax ci daara ak li baaxul ci daara ba ber daara mu doon lu baax la mu cosaanoo li ci bokkul ñu mel ni ko génne. mbokk yi loolu war na bépp kuréel bi wuyu ci turu daara war ngaa jóg càmbaraat organisation boobu lépp teg ko ci yoon ba ñu xoolaat jikkoy sëriñ daara ak i doxalinam ak i meloom wutal ko ay këyit. sëriñ daara nekk métier moo xam ne ku koy jàng dangaa war a dem ñu xool la ba xam ndax mat nga ko te man ko wala déet. mbokk yi permis oto sax ku koy dawal da nga dem wuti permis de conduire ñu laaj la certificat booy xoole sa wér-gu-yaram gisat say dégg say tànk ak say loxo sam xel kuy dawal ko sax dañ la koy laaj. mbokk yi nit bu ubbee restaurant yi togg aw ñam dañu koy defal këyit buy xool wér-gu-yaramam ba xam am na jàngoro ñuy wàlle wala am. boo bëggee tukki sax dañ lay laaj yooyu boobu dañ lay laaj këyit yuy tegtale ne yoroo jàngoro ñuy wàlle wala dee. lan moo tax sëriñ daara xale yu dul jeex di fa yenn di fa fanaan amul wenn këyit buy màndargaal ne moom am na wér-gu-yaram boo xam ne bii amul jàngoro ñuy wàlle ko ko waxoon tey waa daara génne la dëkk bi ndax daa jaaduwul. jaadu na sëriñ daara bépp sëriñ daara am certificat médical bu ñuy xoolee ak wéram am xelam ba xam war naa mën a yor ay xale di leen jàngal wala déet, xool ba xam ndax yorul jàngoro bi mën a wàll ni ñu jàngal wala déet. la ca gën a rëy mooy xool ay jikkoom ba xam war na defaru na ba war a mën a defar nit ndax am na xam-xam ba war a mën a xamal nit. ñu doog tër condition yi nga xam ne ci la xale yi di ñëwee ci daara ji ba xale yu góor yi ak yu jigéen ñi du ñu jaxasoo ci waxtu yu guddi ak waxtu yu bëccëg du ñu bokk ay wanag waaye bu jant bi soo bu xale ya leen fanaan ñu fexe ba séparer leen ba ñaari xale duñu benn mag laa bokk mel na balaa bi ca fanaan. ndax lu bari tey ci li yàq ci jamono ji lu mel noonu nii moo ko waral ñaari xale yi bokk benn mag laa bokk mel na balaa bi ca fanaan. bu guddi jotee bu seen yaram tàngee lu ne mën nañ ca dugg ci loo xam ne ngor diine du ko xam ndax ñoom xamaguñu yàlla bay xam lu mu yàlla tere ak loolu bañ te li ñuy dégg ci mbedd bi bu ñu wéetee dañ koy essayé def ñoom. sëriñ daara yi ñoom ñu ko lijjanti te xale yu bari ci as boobu ñuy bokkee mbalaan di bokk benn matelas di bokk di sëmbandoo di bokk di def nangam ak nangam ci la xale yu bari di yàqoo ci daara yi te ku ko tudd waa sëriñ daara yi ne la lu tax nga di ko tudd. mbokk yi alxuraan a gën lu moom waaye tegtalewul ne daara gën lu moom déedéet fépp fu ñuy jàngalee rek daara am na fi ay sëriñ daara yoo xam ne ay wàllu yu ñu xam yoo xam ne ci ronu garab lañ leen jàngale alxuraan ba ñu ma ko def man jëlee naa ci seen Thierno Mbacke Gelongal mu ne ma Dakar ga ca kër sëriñ Chouaïbou Guèye moo doon kër sëriñ Touba gi nga xam ne sëriñ Touba fi la jàngale Cheikh Mouhamadoul Moustapha Cheikh Mouhamadoul Fadel ak sëriñ Oumar Mbacke ba ñu àgg suratu Yaasin ci ronu Dakar la Cheikh Mouhamadoul Fadel Cheikh Mouhamadoul Moustapha ron Dakar bii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir ci ronu Dakar fi la leen sëriñ Daam Abdourahmane Lo jàngale ba ñu waxtaan alxuraan karim ci ronu Dakar. kon mbokk yi daara bu kër bi nii daara kii jàngale la rek la bu ko defee ci ndingaleer baax na bu ko defee ci ron garab baax na bu ko defee ci mbaar baax na bu ko defee ci sungal baax na bu ko defee ci terrasse baax na waaye nag fii nit ku ñu fa di fa jàngale alxuraanul karim di yar xale bi ci ngor diine la ñu ko tuddee ñoo ko xam waaye du ñu daara saa yu la wóoree ne xale bi yar bi mëtalewul yee bi mëtalewul jikko ji mëtalewul bu ñu ko jàngaloon alxuraan yi du tax mu baax. mbokk yi alxuraan a gën lu dul moom ku ko xam day xam nga am nga xam-xam ku ko jàng te jàng alxuraan ba xam ba mokkal ko daa taxut a xam alxuraan. sama sëriñ de Baye Saliou dem daana wax ne kaan mu jàngul xam-xam rawut debaram kon jàng alxuraan ba mokkal ko taxut a
xam alxuraanul karim xam ndigal li yàlla yi xam tere bi te daara yu ci bare bari dañ la jàngal alxuraan ba nga mokkal te wax dëgg yàlla du tax nga xam sa farate julli du tax nga xam nu ñuy jàppe du tax nga xam nu ñuy sangoo sa farate te jàngal alxuraan ba nga mokkal ko nanga mi ak bokk yi ki nga xam ne jàngal alxuraan nanga mi ak te mënoo jàpp mënoo julli bu sa julli yàqu mënoo koo defar xamoo ponki lislaam yi xamoo baati seede yi bokk yi at yi nga def pour jàngal alxuraanul karim ana lu mu lay jariñ lii lu tax waa daara duñ ko def ci taabal bi waxtaane ci ba bu xale bi tàmbalee tey feet ijji ñu di ko dugalal par benn ponk bu feree ijji xam ponki diineem bala moo jeexal xaaji suuf bi ñu wax ko li ëpp ci faratay julleem ak i kooram ak i ajam bala moo wàcc kaamil bi ñu jàngal ko li ëpp ci diineem lu tee waa daara ji di ko def xam na ko ndax bari na ci xale yi yoo xam ne la ñuy def ngir ñàkk a xam mën naa am buñ ko xamoon bu ñu ko def kon mbokk yi loolu lu tuuti la ci lu bàyyi ko lu bari mu des sëriñ daara bi sëriñ daara ñu jàppoon ne ginnaaw moom jàng na alxuraanul karim jàng xam-xam xam li yàlla lay digle ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd ci ngor ak diine dana sàmm ngor ak diine dina ko defaan waaye mbokk yi bu ñu gisee sëriñ daara boo xam ne mboolem li gën a ñaaw ci xeeti jikko yi dañu koy gis ca moom te xeeti jikko yi gën a ñaaw weesuwul naan sàngara weesuwul doxaan weesuwul jël alali jàmbur weesuwul rey nit ak yëpp yëpp aju kooku bu ñu ko dee gis ci ab sëriñ daara yi war nañoo xoolaat kuréel bi saytuwaatal ko seen bopp ba xam ne lii lu ko ci dugal ndax ay pexey noonu la ndax seenu càggante la ndax pexem saytaane la wala ndax dogal bu yàlla la te yaakaaruma ne dogal bu yàlla mën na ko doon kon mbokk yi daara yi ak sëriñ daara yi war nañu ci jël ay matuwaay waaye waajuri dongo yi war nañu jël ay matuwaay ci seeni doom ndax jël sa doom jox ko nit mu dajale lu ëpp téeméeri xale yoo xam ne xamul fu ñuy lu ñuy lekk xamul lu ñuy naan xamul lu ñuy sangoo xamul fu ñuy fanaan sëñ daara ba ko xam nday waajur dongo la ko xam te léeg-léeg benn dongo réer ci daara nanga bi fan yoo xam ne sëriñ daara bi yëg la dongo bi réer léeg-léeg dongo bi réer nanga bi weer yoo xam ne sëñ daara bi mën naa am mu xam ko waaye waajur yi dongo bi du xam ne doomu réer la wala koo xam ne da ngay jël sa doom jox ko ak sëriñ daara ñetti at ñeenti at juróomi at yoo xam ne mosoo dem xool xale bi ba xam mi ngi jàng wala jàngut jàng bi baax wala baaxut am na yar wala am nay teggin am na ak wéradi lu dara doo ko xool sëriñ daara ba doo ko dimbale ci kilo suukar doo ko dimbale ci kilo pepp mbaa ko ceeb doo ko jàppale ci dara nga bàyyi ko rek moom it bu dajale ñooñu bàyyi leen fa rek yéen ñëpp ngeen àndandoo abandonné xale bu ci état waxee ñu ne état day xeex diine yow mi dajale doomi jàmbur ñoo mënta jàngal mën leen a yar yaa war a xool sa bopp yow mi ne sëriñ daara nga boo dee liggéeyal yàlla da nga koy liggéeyal ci liggéey bu sell te ko dajale ñoo mënta yar mënoo leen a yor mënoo leen a jàngal yaa ngi leen di tardeel te tardeel nit yàlla bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko këru diini boo mënti nekk itam bëgguñu ko mbokk yi lu tax sëriñ daara yi lu tax sëriñ daara yi yore daara yi duñ tàmbal daara yi lu tax waajur yi dongo yi duñ taxaw seen doom yi nekk ci daara yi mbokk yi loolu lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bàyyi waaye sëriñ daara bi la gën a jaaxal nag mooy sëriñ daara bi ñu ne dafa sant wu ñu yaakaar maamam ngëneel askan wu ñu yaakaar ne ku ci juddoo wàllu yi ngay doon mbaa nga doon ab sang ñëpp di ko màggal di ko wormaal ngir baax bi ñu yàgg xam ca ñoom démb bëgg démb ay wàllu yu feeñ fa yoo xam ne bari nga foo ko takk ëpp na parce que si jullit yu bari wépp ca biir bokk bokkee bokk yi sëriñ askan woowu noonu bu ñu demee ba di ci gis xeeti njombe yoo xam ne musi su koo gis ca xeet ñaawteef yoo xam ne musi su koo gis ca kër yi ñañu gënoon a xeet di ñañu moom wala ñu toppoon seen bànneex bi ay ceddo wala ñi jomb nañu sax yu mel noonu ñu di ko gis ci biir këri soxna yi rawati biir këri soxna yi ña nga xam ne ñoom lañ ci gën a yaakaar askan yéen ci gën a yaakaar ñoom ñu ca gis yooyu ñaawteef bokk yi ñu jiite askan boobu war nañu ci taxaw càmbaraat loolu
ba xam ni ñuy fexee ba sowe xale yi nga xam ne ñoo bokk ci ñoom te loolu këri sëriñ si ci Sénégal yépp nag ma nga jàpp waaye rawatina suñu dëkk bi ñu nekk muy Touba bu ma déggee Njombe ñu ne ko sant Mbàkke ko def sant yépp nag am nañu ay cër ci Sénégal am nañu ay cër ci yoonu murid waaye Njombe loo xam ne ko sant Mbàkke ko def dafa gën a rëy ci mboolem xeeti Njombe yi ndax foogale wuñ leen ko yaakaaree wuñ leen am na ci loo xam ne xëy na pexem seytaane la waaye am na ci loolu tàggante waajur yi la ndax wax dëgg yàlla yor xale boo xam ne yaa ko jur Mbàkke nga sant waaye xale yi ngay jur amoo jotu sax lu jënti leen xale boo ci jël bàyyi ko ndeyam mu dem kër nijaayam mën naa am nijaayam bi kàccoor bu mel ne man wala nga joxe ko rek joxe ko muy taxawaan bu génn bëgg a tudd bëgg a sangu bëgg a solo bëgg am oto bëgg am kër bëgg am nangam te yow taxawoo ko ca defar sa bopp daal yow daal foo nekk di nga dund di nga solo di nga defar kër bu baax di nga def nangam waaye même daal di nga taxawal sax kenn dem fa say doom yëgoo leen wala nga jël leen dugal leen ci école publique bi sa yoon nekk ci dara lu sax la nga joxe leen ko buñ génne ñu naan sang bi lu mu lay def ne sañ nga ko looloo tax nekk nañ ko def mbokk yi kenn sañul dara ku dul jëf ku dul yàlla suñu borom kenn amutu sañ-sañ ci war a diine ku dul yàlla suñu borom li yàllay tere li yàllay digle ñëpp ci war a yem ci jëfandikoo ko bépp ndigalul yàlla bu dëgg ci texte alquranul karim wala hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf ko mooy dëgg jëf ko moo war jëf ko mooy yell bàyyi ko mooy musiba mooy toroxtaat bépp tere bu yàlla tere ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam texte alquranul karim indi ko ak hadisam bokk yi jëf ko moo war bu dee lu ñuy digle bàyyi ko moo war bu dee lu ñuy tere te mboolem këri diine yi ñu fi yaakaar ci jàngul xaalis ak laayeen amul benn sëriñ boo fi mën a dem ci mbind mu bindoon wax ca lu wuutee texte alquranul karim ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñépp la ñu doon woote mooy commenté mooy yaatal mooy guddal mooy rafetal mooy jàppandil xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigali yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi bu ñu gisee ku sant Mbàkke ñoo xam ne day jàngale alquranul karim askan woowu ne gën a yaakaar ne moo bokk ci askan yi gën a tedd te gën a rafet jikko te gën a baax nga ne yàlla yépp ñu jàppale suñu borom dox ñu ko ci woo de xeet nga di ca gis ay benn ñuy màndi ba mu wóor leen ñii dañoo màndi nga gis te ay benn yoo xam ne nëbbuñu seenu ndoxaan gis te ay benn yu ëmbal ay doomi jàmbur gis te ay jigéen ñi ñu ëmbal gis te ñu lekk alali jàmbur ci maa tey gis te ñuy rey nit ba ñu di te dégg kuñ naan góor jigéen la askan wu war nañu jugaat càmbar askan wi xool lii lu ko waral bala ñoo yàq lu rëy ndax ñu mel noonu ci la pexem seytaane sukkandiku ak noonu ba mën a gën a yàq liggéey bi mu yàq ci ndono yi nga xam ne moom la suñu mag ñi bàyyi woon mbokk yi Sénégal nag kenn du fi tudd sëriñ daara lu tax duñ ko tudd Sénégal kenn du fi tudd kilifa diine lu tax duñ ko tudd bu fekkee ni ñu dul wax bu dëgg te ñaata xamaa tax ñu wax ko kon nag boobaa noonu koy jéggalu bu fekkee li muy wax wóor na la ne dëgg la yàlla gërëm na ko yeneen ci gërëm na ko Sëñ Tuubaa gërëm na ko ko mu naqari na la wóor ni yaa ko yëg mënoo tee ñu wax ko mënoo tee ñu di ko def ndax diine gi kenn moomu ko te askan wi fii jàpp ñu ne ñoom dañoo représenté Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xam-xam ak ci ngor diine ci defar askan wi lu ñu déggati rek nañu xam ne gëm yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tënk ci dëgg moo leen ko wax mbokk yi lii lu tuuti rek lu bàyyi ko ci lu bàyyi ngeen àndoon ci BD TV Ahmadou Diop Baye Dakar doon gis nañu waxtaan ak yéen maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di jaajëfal Bara Sarr mi nekk ci machine bi di jaajëfal itam auditeur yi nga xam ne wala spectateur spectatrices yi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci réew mi ak ci réew noo ngi gën di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngir ñu gën a mën a yaatal liggéey bi noo ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.